waaye en tant que nag homme politique en 93 kenn xamul woon ne Abdoulaye Wade murid la. en 93 Abdoulaye Wade amul woon mënul woon ñoo ko protéger ñoo ko jox sunu doole waaw waaw Seyyid Cheikh Ahmed Tijani Baye ñu tëj doomam yëpp te kenn tëjul doomu Abdoulaye Wade bàyyam jaralu ko ñu tëj ko Serigne Cheikh këram yëpp ñu tëj leen tëj juróom benni téeméeri Moustapha te ba muy génn dafa siñanteeg Abdou Diouf pour mu génn moom ak waa këram bàyyi fa Moustapha yi ñépp a ngeeg man bi ñuy génne Seyyid Cheikh Ahmed Tijani fii ci Mermoz mook Abdou Diouf ñoo ca d'accord te mën naa wax ki nekk témoin bi. Mais qu'est-ce qui se passe? Abdoulaye Wade diggante bi xat na pour nit di fi fàtte loolu xam na biñ ko fiy jiñ affaire maître Sey te sunu centenaire ba keroog ba may yen moom Abdoulaye Wade yenu ma di wëndeeloog man ndax la ma ko layyeel et pourtant li may layyi lay yëpp maa xam li xew ndax réunion ya ca Mermoz du ma tudd kenn nag ku yor sa ministère yaa yor sa ministère waaye la xew ca Mermoz yow mi témoin nga keroog ba réunion ba am yow la fa yónni fekk ma am lu ma doon leerlu le lendemain la attentat bi am ba tax na kon nag dafa am yu nga xam ni ku yóbbu bàyyi noonu bu ñu fexee ba ma génn fi li ma yor àdduna tukki waaw moo tax bu ñuy wax ci télévision yi naan man awma dara benn compte rek laa am nañu def ndànk waaw compte yëpp ci turu ñi mu nekk xam nañu ko waaw tax na il faut faire attention waaw bu mu neex nag gis nga fi mu ne nii am na ku nga xam Serigne Cheikh Tijani moo ma waxoon ci ni ma Moustapha ma ne ko mënuma maa ngi lay waatal ci alquranul karim ma ne ko mënuma Jibril ak Mikail ak Israfil ak Azrail bu ñu taxawoon fii de suñu borom jàppalewu leen ma songu leen gis ngeen góor googu te toog fii rek ak yaruteem mooy sama sëriñ waaw waxin la man bu may tudd sama bopp rek ñëpp dugg waaw waaw mooy sama modèle tey tabarkal na loo xam ne kenn du ko wax ba mu jeex Haj Malick bii toog xam na ci dara Pape Cissé bii toog xam na ci dara ba tax na am na lu fi xajul daal nañu bàyyeeg sunu mbokk yi ñu dund nañu doon dunde bu ko kenn yàq parce que lii amatul fen yow Iraq nga ne di yàqu bayna sunnati wa chia nañu def très attention loolu la ñuy chercher lii ñu tabax nii ba yàlla def bi sutura ñoom ñuy ñëw xam ni seen kër la ñu ñëw ñun ñuy dem xam ni suñuy kër la ñuy dem nañ ñu ko bàyyil nii waaw ba tax na kon nag am na lu rafetul am na lu rafetul man maa leen ko wax waaw ba tax na kon nag war na man gudd war na man ëpp doole noonu waaw waaye ñu yeggale tuuti mu mel ni na kon sunu boroom dañu ko laaj te góor gi wax na ko ci biir waxtaanam bi dañu ko laaj lu tax kéemtaan yi nga daan wàcceel yonent yi lu tax wàcceeloo ko yonent bi
mu ni dama daan wàcce kéemtaan te du tere kiy weddi weddi daan naa wàcce kéemtaan ba noppi te du tere kiy weddi weddi wa ma manaana an nursila bil ayat illa an kaddaba biha al awwalun waaw loolu tax am na baat bu mu tudd biig man maa ci doon waxtaan ak moom brossé na ko tuuti fekk dama ko wax ni ko dañu wax ni embuscade yépp bu verbe moo ci gën a garaaw ci la ma waxee ne ma kalimatu xaqin urida biha al batil garaw la ko wax ci bëccëg boobu puisque gis nga ni guerre di amee ñuy fexe ba def ay embuscade pour force ennemie yi ñu di leen détruire noonu la nit di jële kàddu moom it def ci ay embuscade yoo xam ni boo teeyul rekk ñu yàq la waaw moo tax ku ne war nga looy déglu ak looy jàng nga teey ca waaw ndax imam Ghazali moo waxoon ni boo mënul fay trop del wut maître nageur waxin la ndax géej ak la ca aju ak courant ya boo mënul fee waa amul maître nageur la waaye téere yi itam mook loolu ñoo yam journaux yi la même chose ah de telle sorte que lépp looy jàng wala nga di ko déglu fokk nga tey tuuti en plus forte raison parce que dañu laaj Michel Drucker barki dem ni ko lan mooy rôlu journaliste mu ni bu jëkk la rôlu journaliste amoon mais mu ni léegi journaliste amatul sens ñu ni ko lu tax mu ni parce que actuellement li ñuy dund ah moo di y a que des enfants gâtés de la communication les enfants gâtés de la communication mooy li fii nii internet bu nga xam ni ku mu neex léegi nga dugg ci site boo bëgg li nga soxla nga jël ko looy doyati journaliste loo koy doyati waaye moo tax ma wax ñi fii nii leen comme ñoom des enfants gâtés de la communication la ñu créé seen sëriñ Cheikh Ahmed Tijani bi toog fii moom it tudd na les enfants gâtés du ciel wax ni mooy al mustarshidina wal mustarshidat waaw kon ñun am na feneen fu ñuy jële suñu référence waaw bu ko defee nag xam nga gis nga di jaawale yu bokkul baaxul xam nga Quraysh keroog ci gazwatu Badr la guerre de Badr peut-être li nga xam ni moom la historien yi wax ci nombre jullit yi mooy wax ni peut-être ay 313 la ñu woon donc nombre ñi nga xam ni ñoom la ñu doon dajal ci niveau Quraysh multiplier nañu 3 fois nombre jullit yi mais keroog bi jullit yi gañe ña des ca Quraysh dañu ni dañuy xaru ji mais li leen nax am na loo xam ne du affaire statistique am na koo xam ni la muy gañe du nombre maanawiyaat ya nekk ca moom mooy tax muy gañe waaw moo tax rubba fiatin qalilatin rubba fiatin qalilatin galabat binnawa fiatan kathiratan
bil gëm waxin la waaw gis nga nit mën na la gën néew ay nit te bu ngeen roofoo rek mu yàq la waaw ndax la mu lay daane nekkul ci doole ji ngay séen yow waaw moo tax ba ñu jógee ci gazwatu Badr dañu wut ay seeni nit ñi nañu leen seetal ba xam parce que c'est pas normal ay 313 di ñëw di leen gagné ci boobu façon nañu seet est-ce que jullit yi exactement seen nombre ak naka la ñuy situé woo sur le plan géographique mais boobu coono jaru ko woon parce que xam nga lu tax xam nga Napoléon Bonaparte kooku góor gi mu ñu ko nettali sonn na jël ay xaalis yu dul jeex ni dafa bëggoon fexe ba organiser li yonent bi réussir te mooy mu am armée bu amul caserne daj na ci lu ne mais mënul fexe ba réussir ko parce que yonent bi li ko yàlla defaloon moo di soldat yi mu am bu farata jotee cordonnier bi ñëw nekk soldat artisan bi ñëw nekk soldat agriculteur bi ñëw nekk soldat commerçant bi ñëw nekk soldat professeur bi ñëw nekk soldat waaw yépp kenn ku ci nekk ak fa nga ne buñ ne yonent bi soxla na keroog kenn xamatuloo lan mooy sa métier keroog ñëpp soldat la ñuy doon ndax yonent bi jaral na leen ñu jaay seen bakkan ñoom nag ñu bëggoon lu mel noonu dépenser ca xaalis bu dul jeex fu ne ñu jaar ko fa mais mënuñu fex parce que yonent bi li ko yàlla maye lool mooy la yàlla def ci xolu ñooña loola xaalis jënd ko li yonent bi am ci xolu ñooñu xaalis jënd ko moo tax laqad radiyallahu anil muminin id yubayi'unaka taxta ash-shajara mais fa alima ma fi qulubihim looloo tax keroog bi yonent bi faatoo comme ni ko góor gi waxe biig ak booba ilimaan amul buy ñëw di jiite ñi ci des di ca topp wax na leen na mu demee xale yaa njëkk a ñëw ñaanal yonent bi te seen ñaan sax gën a sore ñaanu mag ña ñu pare jigéen ña ñëw def seen ñaan ñu pare mag ña soog a ñëw def seen ñaan sallu alal badri afdada waaw Maodo wax na ko waaye bi yonent bi faatoo xam nga scénario bi foofu mu jare déglu lu ama am solo la ndax yonent baa ngi faatu ñu ngi ko teg ci néegu Sayyidatna Aïcha ñu ngi ko sàng sër yooyu ñu ko sànge day sàng nga xam ne léppam daf ko nuru kenn dencagu ko àddunay bëgg a tukki ndax ku nekk yaa ngi ni tey kenn du toog place yonent bi bàyyi ma